wax ji de man li ma ciy duggee daal mooy am na loolu ku ko comprendre daal sa wax mën na caa bañ a bari ku déglu vidéo bii ma dugal mu ne dañ koy jox ndigal daal mu doon tar bi aw tur ñu jox ko ndigal mu woote jox ko ndigal it mu sañcub dëkk loolu kon moom day mel ne am na yoon moom xàll am na yoon moom xàll comme que dañ koy jox ndigal mu sañcub dëkk jox ko ndigal mu woote kon nag moom ci ab wooteem la nekk léegi nag mooy wooteeb sëñ bi ndax dana amaat bi dana woote te nag ñi muy woo ci biir yoon wi la bokk kooku nag faaw mel ne dara newu fi dara baaxul ngir ab wooteem mën a jàll waaw ci lancé bi donc nga la nekk de te lii moom ay waxama 2000 lañ ko joxoon ndigal ne ko ban ngaa woote sañ nga na nga sañcub dëkk kon nag moom ci loolee la nekk te am na ku ko jege koo xam ne dafa dem ba ca moom sama xarit la laaj ko mu ne ko dañ maa jox ndigal ne naa woo nit ñi tarbiye leen àggale leen ci yàlla kon moom ci lancé boobu la nekk moo tax nag fu mu waxee dara mel ne dara baaxul waaw parce que bu fekkee mel ne lépp baax na kon moom wooteem bii du jàll faaw mu mel ne dara baaxul léegi nag li jar a laaj mooy koo xam ne moom fu mu jëlee kàddu dajji fu mu jëlee kàddu mel ne dara baaxul fu mu jëlee kàddu jël yeneen tariixa teg ko ci kaw yoonu murid ñooñ ñi nga dox ñun ñoo doxul waaw ku mel nii ba noppi ñu xam ko ba noppi nag fu ndaje amee ñu jël ko jox ko kàddu looloo jar a lijjanti loolu mooy dëgg-dëgg question bi lu ñu dal waaw lu ñu dal ba tax koo xam ne moom wóor na ñëpp ne day dajji te fu am ndaje amee ñu jël ko jox ko kàddu loolee dafa jar a laaj loolu nag mën naa am muy mbir yu bare bari waaye daal xam naa ci ndaje yu bare bari yoo xam ne nii moom danañ ko fa jox kàddu daal lu tax ñu di ko fa jox kàddu daal te bu fa waxee ña fa daanaka mu jur coow ba noppi ñu continuer di def loolu daal loolu moo jaru na moo jara lijjanti waaye moom daal lim nekk moom mi ngi noonu kon ko dañ koy jox ndigal mu woote jox ko ndigal mu sañcub dëkk wax dëgg yàlla nag mën naa bàyyi nag moom yoonu sëñ bi nag kon maa ngi dong ngànt rek di jégalu te it mbir mi dëgg wax nañ sax ci karaama sax mooy ay du rijaal nitu yàlla yi loola musule na yittal mos ngaa gis ku feeñal ay xar baax dëkk ci gis wali woo xam ne musta feeñal xar baax te bokk ci mu xaraboona bokk ci ñu gën a jege yàlla waaw kon mbir mi du foofa de mbir mi daal mooy sax ci njub te lépp looy jëf nga jëf ko ngir yàlla waaw bul jaamu yàlla ngir bëgg kas bul jaamu yàlla ngir bëgg am wusul bul jaamu yàlla ngir bëgg a nekk maftuux alayhi yow deel jaamu yàlla ngir yàlla képp rek donc léegi nag la ca des moom dañu sëñ Tuubaa lim ñu jàngal seeni jëf ju baax na ngeen ko nëbb na ngeen di ñëbbee seeni ñaawteef waaw te it waliyu dafa am ñaar waliyu woo xam dañ ko waxloo ak woo xam ni waxlawuñ ko ki ñu waxlawul nag bu doon dem arasa ka ñëwit kenn du ko xam ci moom waaw te it jàpp naa ne jamono ji toll na foo xam ne nii ku doon dem arasa ka ñëw sax war nga ko sa wax ndax boo ko waxee ñu weddi la waaye ay xar baax ak kaawteef ba tey mi ngi am ci bu wér a wér ci jamono ji bu wér a wér waaye nag seeni borom duñ ko wax dañ koy sant